képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. Maam Jaara Buso Maami Sëriñ Basiru Maam Jaara Buso nu semmal Jaaratulaay sa jaara Maami Sëriñ Basiru Maam Jaara Buso nu semmal Jaaratulaay sa jaara Maami Sëriñ Fadilu Maam Jaara Buso nu semmal Jaaratulaay asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.